fi ñu nekk ni benn gox la ci biir Grand Yoff. Boo eksee ci gox googule ambiance bi fa nekk moo lay gën a marqué ci gox gile fii ci Grand Yoff teewul insécurité bi jàpp nañ ne lu fi tar la. Des fois nga jógee soirée sénégalaise wala nga jógee spectacle wala nga joué wala nga jógee studio 4h du matin dugg si mais ah dans l' ombre da ngay gis ku ñuy agressé mais mënoo dem parce que dañuy nekk 4 personnes ba 5 personnes song benn nit yor ay jam yow yoroo arme yoroo dara. Cas d' agression mos naa ci gis benn mais agressé wuñu ko dañ ko dàq si mu ñëw dugg suñu fii la ñëw ba ñaari booy yor ku nekk paaka ak jaasi ñun ñoo def intervention boobu ba booy arrêté. Ñi dem fii ci tok fiñ taxaw ni fa la xewee. Grand Yoff di waxtu wi ñu toll yenn ci quartier yu Ndakaaru yi nga xam ni ay cas d' agression ak rey nit bëri na luñ koy gis foofulee. Soxna si ne dëkk na fa ay at léegi waaye li ñuy wax ak li fa nekk du benn. Doomu Grand Yoff yi bon ñu vraiment xale yu baax ñoo fi nekk mais daa am ñoo xam ne duñu fi dëkk mais yenn saa dañuy dugg biir Grand Yoff def fi ay attroupement yu bari yu dangereux sax agressé fi ay doomu aadama yoo xam ne dëkkuñu fi. Monte ñenn ñi jàpp nañ ñi su dee loolu sax am na foofulee ci Grand Yoff li ko waral lu bëri la. École bi njàngale bi njàngale bi des na ndax booy jàngale ngay jàngale ngay daggal saaga élève élève da koy dégg école yarukaay la école day yar. Drogue bi dafa yomb naan bi tam mu ngi fii booy da nga leen di gis ñi mel naka si dul noonu. Vraiment ñoom ñooy def affaire yu mel ne mais nit ñi mbaax ñaa ngi fii Grand Yoff ñi bëgg a baax ñu ngi baax ba tey ñu ngi Grand Yoff waaw. Dëkk bu gënee yaatu koom-koom ba demewul noonu liggéey ba demewul noonu amaana xale dem feneen. Ndax man fii da ngay gis kenn ku ndékki ba pare sax wallahi alazim taxaw ba ci kanam maire man de sama xaas dama ko fàttee yàlla xam ne yoroo dërëm mais damaa jur ay doom. Loolee waral tey jii ñuy tàllal loxo nguur gi ngir mu jàppale leen. Grand Yoff dafa laaj benn comme Azizaru Aziz ñi toog waxtaan ci mbiru Grand Yoff xool li fi doxul ñu jéem ko lijjanteel suñu bopp parce que dafa am benn affaire ba fi nekk sénégalais du nangu boole moromam. Ñu naxante xale yi jéem leen a utal liggéey ndax defe naa bu ñu amee xëy di bale ci ay mbedd sax xanaa duñu dem di agressé. Kon nag bu ñu mënee dimbali sécurité bi gën a doy ñu yokkaat police Grand Yoff bi parce que poste bi dafa tuuti tamit trop quoi. Ci fàttali ci gox gi la ñu fàtt fan yi rek ñaari mag ak rakk ñoom nag ki leen fàtt nee nañu seen xarit la woon mbir mi nag moo waral Grand Yoff tey jilee ñu bëree di ko waxtaanee.